asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci xibaaru météo yi di ko tàmbalee nag asamaan soo xam ne dana leer jant bi moo fi gën a fës ci bëccëg gi bu ñu xoolee nag tàngaay gu tar gi nga xam ne ñu ngi ko doon nemmeeku ci fan yi weesu dana wàññeeku nag tuuti teewul nag ci yenn gox ci réew mi température dina wéy di kawee foofu rawatina boori penku bu ñu jàllee ci leeral xibaar yooyu le tàmbalee ko ci image satellite bi dinañ gis que ni du am soppeeku noonu asamaan si dana wéy di leer dana am tuuti nii nag ñu fi faral di doxantu bu ñu xoolee ci prévision guddi tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba niir yooyu ñu ngi koy gis ci gox yu bëri ci réew mi mais teewul nag asamaan su leer la ñuy gën a nemmeeku ci réew mi bu ñu xoolee température yi ci boori sowu dëkk bi dana xaw a dal ci yenn gox yi rawatina boori Ndar ñu ngi fay séntu fukki degré ak juróom-ñeent ñaar fukki degré ak benn ca boori Thiès ñaar fukki degré ak ñaar ca boori Fatick waaye ñaar fukki degré ak ñett jëm ba ñeent ba juróom sax dinañ ko seetlu ci di des ci boori sow rawatina boori Louga jàpp Linguère jàpp Podor boori Ndakaaru jàpp Kaolack Sédhiou ak boori Ziguinchor foofee nag dana xaw a tàng waaye tàngaay boobu mi ngi gën a fës nag ci boori penku réew mi niñ ko seetloo ci fan yi yëpp ñaar fukki degré ak juróom-ñaar ba fanweeri degré nañ ko seetlu diggante Tambacounda jàpp Matam jàpp Bakel ak boori Kédougou bu ñu xoolee ëllëg nag jant bi moo fi gën a fës tàngaay la boo xam ne dina wëy bu ñu xoolee nag température yi xaw naa wàcc tuuti bu ñu ko méngaleeg démb ak bërki démb dana wàcc na tuuti ndax ngelawu penku bi moo daanaka yam léegi ci boori penku réew mi mooy ngelawu harmattan bi li ñuy faral di am nag ci tey ak démb mooy ngelaw loo xam ne boori bëj gànnaara ngelaw loolee nag du ko tax a indi tàngaay noonu ba tax na température yi dana xaw a dal ñu ngi séntu ñaar fukki degré juróom-ñeent ca boori Ndakaaru foofee sax dana dal bu baax fanweeri degré ak ñaar ba fanweeri degré ak ñett ba ñeent diggante Mbuur jàpp Thiès ak boori Kaolack ñeent fukki degré la ñuy séntu ci diggu réew mi rawatina boori Diourbel ñeent fukki degré ak benn ca Kaffrine ñeent fukki degré ak benn tamit ca boori Tambacounda ñeent fukki degré ak ñaar ca boori Linguère ak Podor waaye penku réew mi foofee nag tàngaay bi dina wéy di fa tar loolu diggante Matam ak Bakel ñu ngi fay séntu ñeent fukki degré ak juróom ba ñeent fukki degré ak juróom benn ci boori sowu dëkk bi foofee tam température dana fa xaw a wàññeeku fanweeri degré ak ñett ci diggante Ziguinchor jàpp Sédhiou ba boori Kolda ñeent fukki degré ak benn ca boori Kédougou mbokk yi bu ñu xoolee ci tënk rek tàngaay bi dana xaw a wàññeeku tuuti bu ñu ko méngaleeg li nga xam ne moom lañ daan faral di am rawatina ñaari fan yi weesu waaye teewul nag penku réew mi rawatina boori Matam ak Bakel foofee tàngaay bi dana fa wéy di tar lool ak ñeent fukki degré ak juróom ba juróom benn ci gox yooyu le mbokk yi ci tënk ñu mujjee ci nataal gi ngeen yor seen kanam di misaal rek température yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci àdduna bi fa mu jógee ci at yu weesu ci daanaka sax téeméeri at ci ginnaaw dañ gisoon que ni température yi xawoon naa dal waaye lu ñu gën a jëm nag ci waxtu jamono yii ñu ne dañ gis que ni température bi day wéy di yéeg xool nañ bu ñu xoolee sax ci fii mooy année 1930 année bi nga xam ne nag ci la wàllu industrie jóg ci àdduna bi ca la température yi nag commencé yéeg bañ a wàcc bu ñu xoolee ci projection yi sax yi ñuy def bu ñu demee ba ci 2025 température yooyu day gën a kawe lii nag ay càmbar la yoo xam ni kuréel yu bëri ñoo ko jot a def jot a xayma température bi fi mu jóge ak fa mu jëm moom la ñuy woowee ay projection climatique muy wane nag at bu ñëw rek gën a tàng sa morom li moo doon xibaar yi mbokk yi jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf